ndeysaan moo koy li moom ki nekkoon fii bëggoon fii la jàkk di kër gi rek koy tëloo ndeysaan xam nga loolu moom lu am solo la liggéey jaam yàlla rek dañu xam ne kon fii fii mooy nee bi fi fi nekk Seydou Samad newoon waaw fii la Seydou Abdou Samad newoon Seydou Abdou Samad Seydou waaw mu nga boog Seydou Touba ñi dama ne nga génne demal waaw demal ne nga génne ci kaw waaw Moustapha demal na Moustapha demal na yow lii mooy jàkk ji nga xam ne fii la Seydou Samad newoon kër Seydou Samad ci Korobaan am jëlee la li ngay gis rek ngay wax waaw léegi léegi maanaam bu ñuy wax Baara Dem bàyyi sama dem moom moo fi nekkoon Baara Dem Baara Dem Baara Dem moom daal mag la woon bu fi jógee nag la ko ku ñuy wax Serigne Ndiaye moom moo ko jox Alaye Thierno mu nekk Alaye Thierno waaw moom daal si si xeen xam loolu mag la woon bu ma gën liggéey rek seen Cheikh la ko daan loolu bokkoon moom man maanaam sama bàyyi moo ko war a jox sagar mu sédd moom mu amul doom man dama xale bu ndaw laa ko ñu boobu ci ay juróomi at ak yoo rek nga nekk moom dafay dafa moom dem rek naa ma nekk sa jàngoor dama daan wax ci man de yaa dama yow rek laa fi yaakaar su ma gën a waaw loolu la ma daan wax fii de fii de fii de naa fi lu gum naa fi jàkkee ci dana ko naa fi waaw moom teeru loo mii fii de waxtu mu ne jullu na ko dama jullee jullee jullu ba mujj maanaam ab teñ bi daan la xam dañ ko dagg dañ ko dagg ci àll ba teg ko ci kanam maanaam jullikaay bi mu nekkoon mooy nekk ci kanam mu nekkoon ci kanam nga xam ne maanaam boo ko rombee doo ko yàq jullit bant bi waaw waaw moo doon kii rek sutura bi waaw mu wóog mu wóog mu wóog moo tax ñu def ko fii waaw ñu denc ko moo tax ñu denc ko foofu waaw yàgg na fi lool nag moom foofu ne boo ko yëkkatee du maxa de def dara waaw yàgg na de yàgg na waaw bant boobu de moo doon bant jullikaayam ci bu fi jógee léegi rek waaw bu mu fi jógee léegi rek waaw jógee léegi rek ki fi bàyyi woon nag ki fi def nii rek lu may sama kiyëgur waaye sama yéene moom romb na romb na li dana yàlla yëgal daal ba nga xamante ni képp ku sa jaarte bi nga boobu see dana xam ne fee foofu waaw loolu am naa yéene moom ndax moom it daana wax ne man lu ma tuuxu du waaw man fee waaw bu ko jëlee bi soo yàlla du ma dem du war a muy bale daal ndax man ko xëy na mais loolu rek ba léegi noonu ci loolu la ji waaw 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 bi ma coupé ko